jaaraama Cheikh Béthio jaaraama kër Serigne Saliou Thioune jaaraama xalifa Cheikh Béthio ndigal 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 xalifa Cheikh Béthio ndigal ndigal waaw ma ne mbooloo mi ku nanguwul ndigal gëmoo ndigal xalifa sëñ sa xalifa sëñ Fallu du la seet si. moom jël ma sama mbaxana bi. ki fi ñëw mooy kan ki fi ñëw mooy kan ki fi ñëw sëñ Fallu baayam moo feeñal Cheikh Rafal maamam Cheikh Rafal moo feeñal maamam Serigne Touba soxna Aïssa ah xaj bu nit ñi 45 la sëñ Fallu toog ci xalifa ñu nit pour bandan rafle nañ dima muut kasasas bandan juróomi soroo tal Fallu ni wëñal tabi loo fi jógee xalifa bi ndigal tuur ndigal xalifa bi ndigal waxam jëf du benn de waxam jëf du benn de waxam jëf du benn de soxna Mboose waxam jëf du benn de xaadim borom nit ñi Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké borom nopp borom nopp na borom xabaar borom njurul borom mbooka borom xayma borom Touba borom Moukhora Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké xaadim baayam mu jawoote ak fi dongo suñu sooroor bépp duma ñun ci màggale ci moom màggal bu mag bi jumaa ju mag bi sëriñ bu mag bi sëriñ Bamba leen ndigal cuun xalifa Cheikh Béthio ndigal xalifa Cheikh Béthio ndigal ñee xalifa bi nag ñee xalifa bi ñaa doon Cheikh Béthio yow rek yaa ko mën a doon soxna Maane yow dong yaa mën a doon Cheikh Béthio xalifa baay bi xalifa baay bi xalifa baay bi xalifa baay bi ma ni wax dafa xuloog jëf wax dafa xuloog jëf ni ko fu ma yenu nga yàqu jëf ni ko bu ma dikkee nga toxu sëñ Balla maa ngi lay siyaar yaay mbokkum sëriñ Saliou yaa ko gëm yaa ko bëgg yaa ko wóolu yaa dar sëñ Cheikh daxa teg maa ngi lay siyaar Abdoulaye Fall waaw Abdoulaye nag waaw dëgg la nee ñaari xarit laam tey sëriñ Cheikh sëriñ Saliou ndigal cuun nee xaritam la ñeent fukki at ak ñett mu ànd koog moom nee ñoo bokk lépp nee nii la mas a mel am na ñaar fukki at ñoo daal tàggat garab sëni vendredi samedi dimanche ñooy ànd nee xaritam yi Ablaye Fall nee yaay xaritam nee mun nga dama soxla bala ngay wax sa soxla man Balla ma wax la sama soxla damaa bëgg leen di 17 avril Serigne Cheikh bi nga fa xam ne damaa bëgg ñu ànd toog lu ne leen seen Balla defal xalifa Thiam bee xaritam la mu ànd ak moom ñëw ñee ñoom la mi ngi nee ànd ak moom ñëw xaritama nee entreprise la bàyyi Balla na ko jàppale ci liggéeyam. Papa jël micro Sen TV jël micro Sen TV Papa. dëgg la loolu am dëgg la. Sen TV bi da ngay jël. ki fi ñëw nag laa leen doon leeral rek. waaw. sëñ Abo moo fi ñëw. gis nga lii lépp ndànk na waaye sëñ Abo bi muy ñëw li mu wax moo garaaw. lu mu wax. damaa ñëwaale Serigne Mountakha. damaa ñëwaale Serigne Mountakha. waaye damaa ñëwaale Serigne Cheikh moom Serigne Saliou sama nag sama xarit sama wéttal nga nangul ko di ko jëfal moo tax ma ñëw. léegi nag ñoo ngi direct Sen TV ñoo ngi direct Sen TV moo tax ma bëgg ñëpp toog. Cheikh bi maa ngi lay ziar man bu ngoor nekkee ci man su ngoor nekkee ci man balaa dara ñëw
ci yow jaar ci man Cheikh Béthio moo ko def ci man Cheikh Béthio moo ma bëggaloon bopp yéen ñi ni ay doomam su toogee wala waxtaan danaan wan leen maa day mbay su ma ñëwee mun ma wax nañ ma lu fi waxal su ma waxee sama xalaat mun ma sa xalaat lay jëfee sa bàyyi ji dem mënu yóbbu ma ñu dugg ci biir avion bi mun ma Ablaye ñëwal dal ak man première classe laa la dëggal maa ngi sa bàyyi nu wàccaamee nu wàcc mënu naar yi def fëriñ ma ne ko seex bi lii la mun ma sëñ Saliou moo ma fi jiitu sëñ Saliou moo ma jiitu ci xol yi yaay xalifa Cheikh Béthio léegi ci des mooy danañu def cérémonie officielle bi daañu def cérémonie officielle bi ci kanam Serigne Mountakha Cheikh Mouhamadoul Mountakha yabal na ab délégation ñu ngi ci yoon wi di ñëw nee ñu ngi ci yoon wi ñëw Serigne Cheikh moom Serigne Saliou jëfam ma ko fi jiitu nee jëfi Serigne Cheikh moo fi jiitu nag wu rëy nee nag wu rëy nag wu ne nag wàcc na nee nag wu ne nag wàcc na Medina Salaam waaye nag wu mel noonu waaye nag wu mel ne nagu sëñ Cheikh sëñ Saliou wàccagul fi nee wàccagu fi kon rek la nee kon moom jëfam jiitu na ko moom jëfam jiitu na ko te ab délégation mi ngi ñëw te ab délégation ñi ngi ñëw kon nee kon ak ñeneen moo tax maa ngi sant bu baax ñëpp nee sëriñ bi nee mi ngi sant bu baax ñëpp di woo taalibe yi ci cérémonie boobu ci cérémonie bi na ñëpp ñëw bu 5 heures jotee na ñëpp ñëw 5 heures jotee bu 5 heures jotee na ñëpp ñëw bu ñu ñëwee ñu mën a saafonte ñu sëriñ bi nag génn saafonte ñoom maa ngi sant ñëpp nee mi ngi sant ñëpp sant waa télé bi nee di sant waa télé bi waa Sen TV nee waa Sen TV ak journaliste yëpp ak journaliste yi ñëw ak télévision yëpp yi fi daje yëpp ci seen taxawaay bég naa lool gis naa bi ñu ko waxee waa Sen TV nee seen bi nee gis na bi mu ko waxee waa Sen TV ñu def ci ak yombal nee mu def ci yombal te at mu jot ñoom ñooy def direct bi diggante Bougane la woon ak Serigne Cheikh Béthio Serigne bi ko waxoon ni ko ku ma xori mbax ma ci mbax la moo taxit nee moo taxit maa ngi koy sant moom mi ngi koy sant bu baax a baax moom Bougane ci yombal googu mu yombal direct bi maa ngi koy sant bu baax nee mi ngi koy sant bu baax di yeesal diggante bi waaw kon nag ne ñëpp tàllal sëñ bi ñaan su ko defee bu sekkee ne ñëpp ñëw tàllal leen ne ñëpp tàllal amin ñëpp ale baba antamani ganna ba ma jigéen bi la farma sam sam ñoom dama way kat ñëwal yàlla ko wone téeméer góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan di faj impuissance sexuelle la di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree mu nekk lu wóor 100% naturel la amul benn effet secondaire góor kattan daal ñëwati na nekk loo xamante ni nag traitement la loo xamante ni da lay faj ba nga wéer góor kattan waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw boo xamante ni spécial boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw boobu moom dafa garaaw dafa mucc ayib boobu moom ñi ko jël xam nañ ko bu baax a baax yaakaar naa kenn dootu ko présenté góor kattan daal la képp ku si bëgg rek na nga woote sur 78 018 17 94 78 018 17 94. waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ni mooy ndoxam siti nag dañ koy faj ba mu wéer traitement lay doon ñu faj ko ba mu wéer góor kattan daal moo ngi noonu ak góor kattan bii mooy bu baax.